moo tombé ak tey ñu ñëw fas yéene ànd ak moom liggéey bi muy liggéey bu am solo bi nga xamante ne bi Serigne Touba Cheikhul Khadim moo ko santoon maam Cheikh Ibrahima Fall muy togg ay ndogu ci weeru koor di ko yóbbul Serigne ba tey njaboot gi wéy di wéyal loolu ba tey jëmmam ju tedd ji nekk fi toogaay Serigne Aliou Fall Mbor di ñaan suñu borom yàgg ko fi bu baax a baax moom it muy wéy di jëfe ndigal loolu tey nag ñu ñëw fii fas yéene nag ànd ak moom liggéey bi waaye fas yéene taataan ay kàddu yi jëm ci pas-pas bi nga xamante ne bi taalibe yi am nañ ko ci liggéey bi ak ni nga xamante ni la maam Cheikh Ibrahima Fall jote woon ndigal bi ba tey ñu wéy xam ngeen tey nag tombé na ak ajjuma yi nga xamante ne bi saa su ne daf koy togg di ko yóbbul Serigne Touba te loolu mooy li nga xam ne way juróom bu baax wax moo ko doon def ba tey mu di ko taxawu muy ngénte jumaa yi nga xamante ne bi loolu taarix la boo xam ne du ñàkk dana ci dikk ak ñun ba tey ji loolu di dox mu tombé nag ak ndog yi gis ngeen ni ko xam ne ñoo yor waañ wi wax ne saa su egsee rek moom du wute maanaam du bokk dara ak ndog yi maanaam naka jekk nañ ko daan defee saa su ne rek noonu lañ koy defee ber ko ak ndog yi nga xam ni saa su ne moom dañ koy togg di ko yóbbul ko tedd gi xam naa rek dañ koy suñu micro su ko defee mu waxtaan ak ñun ci Cheikh Ibrahima Fall waxtaan ak ñun tam ci liggéey bu am solo bi naka lañ koy liggéeyee fii ci kër gi. dañu seytaan rajim wala foto ilay bi lay si saddu lisaani nawir janaani safi amaani wa sibiraay asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi leen di sant ci seen taxawaay ak seen positif ak seen biir ak seen teggin ak seen taali bi ak seen bëgg xeeñtu lu baax di xeeñtu ci Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra ak doxinu mag ñi ak yoonu lislaam doxin woowu ngeen di dox sant nañ leen ci gërëm leen ci joxe ñam moom yàgg na koo sosoo ndax dañu wax ne suñu mag bi moo ko ne woon bindal dabe daa bind dabe bind ndab ña ko yurafaa dabe mi ngi ci ndab yi ku bëgg a dam ña jiitoon da nga toggi ndab di joxe moom ci boppam it loolu la waxoon nee na fexe ba xuri doon tund daal ci liggéeyal suñu borom la muy fekk biir xiif yi nga def ci ñam te dañ ne luqmatun benn tip yasudu batnul jaahi afdal min binaahi alfi jaami nga benn tip boo jox kenn ku xiif moo gën a wax junni jumaa te it si koor it ba ko sëñ bi sant dafa xamal ne ko danaa am gan guy ñëw ëllëg bëgg naa na nga berndeel ko te teeru ko mag ñaag nit ñi defe ne lu ne lay wax mu ne leen weer baraxlu mi mooy jeex soo baanay jeex ba ramadaan di dugg weer boobu la ma sëñ bi teeruloo di ma ko teraloo te sëñ bi bind na xasaayit googu da ko cee teral ko ci yaayra day fen ata bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila hadadi ba muy demee mu ko yaasal bu saaraati bil hayaati wa suwari isat bi kaw ni abdul muhsinu suwari nga xam ne kon loolu nga xam ne tan ci la ñu wax ne son ramadan la si unsila fi xuraan hudan linnaasi nga xam ne kon mooy weer yàlla wàcce alxuraan laylatul xadar génn ci koor di ca lu son borom di natte asaka daanaka jëm mu yokk wéri nit ñi di leen gëm loo yàlla ndax xam nga tappale yu ne mën nga koo des ba mu def koor moom xiif moom te yàlla tax muñ say bànneex yëpp te yàlla tax te laquwoo ci ruq naan nëbboo def leneen ku ko def ba mu wér rek la nga def moom daa ci tappale nekku ci Cheikh Ibra togg ñam ba mu baax sa waa kër gën ko bëgg ñu ko it nga fekk leen ko mu jeex te dañoo nangoo muñ seen xel sax du ca ne am na ci ñooñ daanaka weer wi dana teru ba jeex ndawal sax duñ ko lekk fa xam loolu lépp rek yuti ko seen kilifa innama nut'imukum li wajhi llaahi laa nuriidu minkum jazaa'an wa shukran te itam yàlla daa wax ne bala ngaa am fi man li gën da ngay fab li la gën a jox ma fab li nga gën a bëgg jox ko ki nga gën a bëgg nag mooy li jox ko ki nga gën a bëgg nag mooy li Cheikh Ibra doon def leneen ndigal la Sëñ Tuubaa lu mu mas a jot moo ko gënal moom gënal ko boppam soldaar si donc bi mu ko laajee ab taawam la ca jëkk a jox doom lañ ne moom la nit gën a bëgg daanaka ak alal ak soxna daa jaayanteeg lépp teg ko ci loxol Sëñ Tuubaa daal mooy ak gëm moo ko gënal lépp te Sëñ Tuubaa noonu la jaayanteeg yoon kookee xam nga moom it daanaka lépp lee ko gënal te dem na ci àll bi lu yàgg gisul doom gisul njaboot gisul kenn te jaayante woon yàllaa ko yóbbu woon wala mu jaayante woon day dëgg Cheikh Ibrahima taalibe gam woon jaar ci ndigal Sëñ Tuubaa ba am ngërëmu sëñ ba demee ba bu muy del si la mu nekkan daa yokk waaye wàññi tuuti kon ñaar ñu bokk bëgg dëgg bokk bëgg yàlla kon ñaar ñu bokk bëgg dëgg bokk bëgg yàlla kii di taalibe moo tombé ak tey ñu ñëw fas yéene ànd ak moom liggéey bi muy liggéey bu am solo bi nga xamante ne bi Serigne Touba Cheikhul Khadim moo ko santoon maam Cheikh Ibrahima Fall muy togg ay ndogu ci weeru koor di ko yóbbul Serigne
ba tey njaboot gi wéy di wéyal loolu ba tey jëmmam ju tedd ji nekk fi toogaay Sëriñ Aliou Fall Mbor di ñaan suñu borom yàgg ko fi bu baax a baax